salaamaaleykum mbokk internet Bass Thiam bu Louga ak BEP TV ñu ngi leen di nuyu baax a baax te di leen ziare tey tombé ak samedi 15 mars si atum 2025 waaye fukki fan ak ñeent si weeru koor yu ñu nekk atum 1446 ñu ñëw nag kër Mor Abdoulaye Seye kër Mor Abdoulaye Seye boo ko waxee xel yëpp dem si góor yàlla googu nga xam ne mooy Serigne Mor Fallou Seye te Serigne Touba tudde woon ko Lamp Njàmbur nga xam ne dafa nekkoon si keppaaru Serigne Touba Xaadim Rasul bokkoon nañu Serigne Touba yu boon Mourtani sa xumaag waaye tamit mu am liggéey bu rëy boo xam ne liggéey na ko fii si yoonu Mouride moo waral dëkk bii nga xam ne tey boo fi ñëwee ay sëtam ñoo fi nekk xalifa bi nag di Serigne Abdou Samad Seye di koy ñaanal mu yàgg fi lool ànd ak wér ñëw nañ fi nag ñi fi indi mooy association mag boobu di ànd soqali kër Mor Abdoulaye Seye te sëñ Bassirou Mbaw nekk président bi waaye tey ñëw si benn activité boo xam ne bu ñu wooree ba toll fii am na association bi am na benn commission boo xam ne moom la tuddee commission sociale te Serigne Khadim Sylla nekk ba Atlanta jiite liggéey boobu tey ñu woote nag ngir def social ngir togg ay ndog lépp luy xeetoog wàllu ndog la ñu togg ko fi waaye lépp luy xeetoog luy noo ceeb sukkër ak lépp loo xam ne doomu aadama da koy jëfandikoo si wàllu boobu rek ñu jël ko fi ngir jox ko waa dëkk bi waaye ak dëkk yi nga xam ne ñoo takkaloo kër Mor Abdoulaye Seye te loolu lañ leen bëgg a dëkkal waaye bi ñëwee nag fekk nañ fa ab liggéey bu am solo muy association ànd soqal kër Mor Abdoulaye Seye war fee taxawal poste de santé ñu def pose première pierre bi nag kilifa diine yi ak kilifa aada yi ak xalifa général bi nga xam ne moo ngi si dëkk bi ñoom ñëpp teew ñak muy sëñ Abdou Samad Seye Serigne Mbaye Seye sëñ Abdourahmane Seye ba Serigne Fallou Seye ñoom ñëpp ñu teew ko ngir jëmmal liggéey bi am solo boobu muy pose première pierre poste de santé kër Mor Abdoulaye Seye kon ñoo ngi ñaan liggéey boobu démarré ak jàmm ak salaam ba àgg si jàmm ak salaam kon dañu leen jox dig daje si kanam tuuti ñu tàllal suñu micro président bi muy sëñ Bassirou Mbaw ak képp koo xam ne war nga see yëkkati kàddu seen site internet Bass Thiam nuyu na la. ñu ngi lay fay Bass Thiam di nuyu ñi nga xam ne ñoom ñoo doon topp ci sa page bi. Nafa Sall tey bi nga duggee si dëkk bi nga xam ne moog Louga mën nañ kaa toll si diggante 22 kilomètres nga jaar si yoon boo xam ne neexul waaye biñ duggee ba si biir commune bi ñu ngi si village boo xam ne suuf si bëri na lool lan nga yëg. d'accord bi ñuy quitté Louga di ñëw fii daanaka xawoon nañ am lu nu metti ndax dañu gis yoon woo xam ni daanaka taxu ko sax gudd noonu waaye amul benn mètre goudron boo xam ni nemmeeku nañ ko ci yoon wi muy benn jàmbat boo xam ni askan wi yàgg nañ ko jooy daanaka depuis les années ay côté 1940 1950 ndax sëñ bi sàng wax na ko. donc waaye terewul nag bi ñu dugg see si dëkk bi am nañ lu nu neex torop ndax yëkkati nañ fi xaside Serigne Touba gi muy lu nu neex loolu waaye yamu ca. ndaxte beneen li nu neexaat ci dëkk bi mooy gis nañu ne askan wi dajale nañ seen ay fonds ngir tabaxal seen bopp poste de santé bi nga xam ni tamit yàgg nañ ko jooy ndax dafa di tund woo xam ni tund wu yaatu la nit ñi askan wi gis nañ ko mi ngi gën di màgg rawatina mu nekk zone boo xam ni dafa bëri loolu ay daara ay xale yu ndaw la ñuy gis ñuy faral di am ay jàngoro di feebar voilà muy lu metti ngir ñu jógee fii di dem ba Louga wala dem ba fu si mel ni chef lieu de commune bi di Mbédiène donc askan mi ñoom loolu métti leen ñu yàgg ko jooy moo tax tey ji ñu tàmbali ak seen ay moyens bopp di sàkku ngir nguuru Sénégal ak ñi nga xam ne ñoom ñooy les bonnes volontés ñu ñëw jàppale leen ci fekk si leen ci loolu noonu. jërëjëf Nafissatou Ndiaye wax nga ko nga dëkk bi boo fi ñëwee la ngi fekk daara fii nag daara cosaan la fi ndax dëkk boo xam ne Maam Mor Anta Sali di waajuru Serigne Touba Xaadimu Rasuul jàng na fi. waaye njabootu Serigne bi am na ñoo xam ne jaar nañ fi si wàllu njàng njabootu Serigne Massamba jaar nañ fi parce que waa kër maam si Ahmed Kabir Mbaye di xalifa bi nga xam ne moo fi jóge bu yàggul Serigne Youssoufa Mbaye moom it jaar na si dëkk bi ngir jàng fi waa kër maam Thierno Birahim Fatou muy dëkk boo xam ne daara yàgg na fi lool te boo ñëwee kër goo dugg taalu jàngu la muy lu am solo loo xam ne tamit ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi war nañ see bàyyi xel bu baax a baax genre dëkk yi mel nii jar naa bàyyi xel bu baax a baax comme ñoom gis nañ tamit seen taxawaay rafet na lool si kër kilifa diine yi di nuyu président de la république tey jii rek moom si kër kilifa diine yi demoon na Touba si xalifa général sëñ Mouhamadul Mountakha Bassir ngir jaalaje ko ñi nga xam ne ñoo fi dal woon bi yàggul muy Serigne Moustapha Saliou sëñ Amdi Modou Mbenda sëñ Dame Atta ba sëñ Bassirou Anta Diang kon tamit dañ koy tàllal loxo baax a baax site yu mel nii site religieux yi ñoo kii ñu gën kaa bàyyi xel baax a baax di fi ñëw di xam lan la ñuy dund Nafissatou loolu loo siy wax. d'accord Bass xanaa dama lay feelu rek ci li nga xam ni moom nga wax ci wàllu këru diine yi ndaxte bu yàggul dara je pense c'était le 11 ak le 12 juin président de la république ñëwoon na ci ziar kër Thierno Bachir
Tall ci noonu wax àdduwaat na ci programme bi nga xam ne moom lañ jagleel cité religieuse yi. donc tey jii askanu Kër Mor Abdoulaye Seye fii di dëkku diine bu yaatu boo xam sëñ Touba jaar na fi daal di fi nekkoon ak wëllëreem woowu di sëñ Mor Abdoulaye Seye tuddee ko Lamp Njàmbur donc tey jii war na gën a baax autorité yi ak Sénégal xam ne fii këru diine la goo xam ne war nañ ko gën a jox gëdd comme yeneen këru diine yi donc comme président de la République àdduna ci loolu xanaa rek ñu am patience jéem a taaxirlu jàpp ne tey jii bu askan bi gënee wax gën a dellusiwaat ci loolu dina am saafara ba lépp loo xam ni këru diine yi am nañ ko Kër Mor Abdoulaye Seye am ko tamit. jërëjëf Nafissatou Ndiaye. nga présenté wu sëñ bi. waaw man maa ngi tudd Serigne Diouf di doomu Kër Mor Abdou saa yi ma féete Daaru Musi nag secrétaire général association ànd soxali Kër Mor Abdou. d'accord dañuy baal rek expliquer na tey jii lu war a tax ngeen samp seen association bi kañ ngeen ko fi taxawal ak lan mooy objectif bi réellement. bon kañ lañ ko fi taxawal y a de cela 5-6 ans ñu ngi ci di doxal. mu ngi commencé woon sax ci bien avant benn groupe WhatsApp boo xamante ne dañ ko ubbi woon tudde ko waajal mais par la suite ci lañ dem ba xam ne li war nañu mën a jural leneen ñu ubbi ci association donc li tax ñu koy def nag mooy lu suqali Kër Mor Abdou comme ni ko tur wi tuddee moom lañ ci jublu moo taxoon ñu def loolu suqali Kër Mor Abdou nag suñ ko waxee moom am na ay réalisation yoo xam ne maanaam xalaatoon nañ ko fay def pour suqali Kër Mor Abdou bokk na ci case de santé bi nga xam ne si ne doon nañ teg léegi xeer wi am na tamit yeneen yoo xam ne si ne jotoon nañ ko fi def waaw yooyu yëpp pour suqali Kër Mor Abdou loolu. d'accord baa ñu limoon leneen lan ngeen fi def. à part waaw parce que à part loolu def nañ fi journée comme journée tey bi bon lii moom naturellement dañ ko doon def muy ñu tuddee woon ko ay ndogu. léegi nag dafa gën a jël sax ampleur parce que nit ñi dañ ci commencé di participer bu baax parce que lu baax la moo tax ñu ciy def beneen bi mooy dëkk bi soxla woon nañ ay temps benn moment boo xam ne soxla woon nañ ay bâche wutaloon nañ leen ñaari bâche ay chaise it soxla woon nañ ko pour seeni programme loolu tamit wax dëgg yàlla bokkoon na ci li nga xam ne si ne defal nañ leen ko defal nañ leen tam indi nañ leen ci démarche association bi aussi machine wal ñaari machine wala ngi ci biir yoo xam ne si ne dañ leen ko indiloon tamit ci turu association bi. d'accord waaw yooyu démarche def nañ ko fi beneen waaw. d'accord. jërëjëf Ndafa jërëjëf Serigne Diouf. d'accord jërëjëf Serigne ñu bàyyi kàddu gi ak Bassirou Mbow mi nga xam ne moom moo jiite bi de association sëñ Bass ñu ngi lay nuyu. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah soxna Nafissatou Ndiaye maa ngi lay nuyu di nuyu Serigne Bass Thiam ak Serigne Djibi ak mboolem ak sëñ Fallou Ba ak mboolem journaliste yi nga xam ne si ne yéen ay jàllale suñu événement di leen nuyu di leen jaajëfal. comme ni ko Serigne Diouf waxee tey jii da ngeen doon ñëwoon fii ngir def tout d'abord pose première pierre seen poste de santé bi nga xam ne am ngeen yéene tabax ko fi waaye beneen activité amaat na fi muy tey jii ngeen doon séddale ay ndogu ngeen dajale seen i koppar ba mu takku daal di jënd dafa fas yéene jox tey jii askanu tund wi yëpp ay ndogu ndax mën nga dellusiwaat ci loolu lan la ngeen fi def. waaw soxna Nafissatou ñu ngi lay nuyu sëñ Bass Thiam maanaam bi koor gi jub si dañoo lancé benn cagnotte kenn ku nekk ci ñun génn la nga man ak la nga xam ñu dajalaatu ko ak bonne volonté yi ci njiital Serigne Moustapha Seye mi nga xam ne si ne mooy suñ kilifa ba pare jiite liggéey bi ak mboolem sëti sëñ Mor yi ak mboolem association ànd suqali Kër Mor Abdou bi yàlla dogalee nag bi ñuy lancé cagnotte bi dañ ko defoon programme boo xam ne si ne social pour jox nit ñi ñu lekk waaye social boo xam ne si ne dañuy fexe nit ñi faju looloo taxoon nag ak social boo xam ne si dañuy fexe nit ñi am ndox xëy na mënuñoo defandoo lépp looloo tax biñ dajalaatee ba am lenn loo xam ne si ne suñ ko joxee nit ñi même bu leen mënta yor it dina leen mën a yor ay fan waaye nag ñu daal di jublu ci li nga xam ne si ne mënta ñàkk muy santé ñu parce que yéene taxawal benn poste de santé boo xam ne si ne fii ci Kër Mor Abdou dina mën a satisfaire waa Kër Mor Abdou waaye dina mën a satisfaire li nga xam ne moo wër Kër Mor Abdou. d'accord jërëjëf tey jii def ngeen lu nu mel muy pose première pierre joxe ngeen tamit ndogu ci koor gi nii lan mooy seen yeneen activité yoo xam ne bëgg ngeen ko wéyal ci tund bi seen yéene. waaw ñun suñuy activité rek comme niñ koy waxee rek maanaam association ànd suqali Kër Mor Abdou dañ koo def muy jumtukaay boo xam ne si ne
mooy lan lu bépp fànn boo xam ne si ne Kër Mor mën na faa jaar pour soqaliku rek loolu mooy sunu yéene kon nag sunu yéene boobu noonu yaakaar nañ ci sunu bopp yaakaar nañ ci état yaakaar nañ ci bonne volonté am na ay bonne volonté yoo xam ne si ne ñun dañ leen di gis ci def lu baax lu ci mel ne Serigne Issa Diagne dugg na sunu commune indi fi ndox ñu koy wax ne dëkk bu sell dëkk bu màgg bëgg na ndox te yaakaar na ko ci yaakaar na ci keneen ku mel ne moom waaye nag ñu sant tamit bu baax a baax bonne volonté yi nga xam ne si ne jot nañoo dugal seenu ñax ku ci mel ne Serigne Khadim Amar ak Ajaratu Awa Dieng ak mboolem ñeneen ñi nga xam ne si ne ñëpp mënuñoo lim seen i tur bi ñu lancé suñu kañet kenn ku nekk fa nga toll ak na nga mane def nga ko ndax lii nii xëy na mébatoon nañ ko waaye doon nañ xaalaat ba kanet bi gën a bari ñu doog a mën a def waaye seenum njàmbaar bonne volonté yi ak seenum mbaax looloo tax tey jii nii ñu mën a mën a def première poste de santé bi te ak poste bu am doole nag ndax booy tàmbaleeg 3 tonnes te 3 tonnes yooyu nga mën koo móol mën koo fay mën koo yëkkati loola yaakaar naa ne kon am nga loo tàmbalee waaye nag yaakaar ci mu egg bonne volonté comme ni ma ko waxee sànq rek. Mor Fallou Seye maa ngi leen di nuyu di leen ziare bu baax di leen jox seen wàccuwaay di nuyu waa association bi yëpp ak yéen i tamit waa site bi nga xam ne dañu ñëw pour taaral bis bi jëmmal ko macha allah ñu ngi leen di nuyu di leen ziare di nuyu tamit aussi suñu xalifa bi nga xam ne moo ma fi yebal moom laa fi teewal muy sëñ Moustapha Seye si turam laa teew fii ci association bi di def social Ramadan. ban poste nga yor si association bi. waaw association bi moom. poste mën naa wax ne maa yor poste yëpp. ndax maay seen mag. te xeebu mu ñu ma ci dara. bi ma ci duggee nag sax yàggut. waaye nag wax dëgg yàlla jox nañ ma ci cër bu am solo. cër bu am solo bi mooy bala ñoo def laaj ma bala ñoo def di soog man daal. loolu nag xam nga poste foofu la mën a yem amul lenn lu ñuy def te waxtaane wuñ ceeg man. macha allah tey nag bokk si bis bi nga xam ne mën naa ne journée sociale la. muy bis boo nga xam ne li ngeen di dajale seen alal. seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm. ngir bokk ak waa Kër Mor Abdoulaye Seye yëpp. journée boobu nga mën see dikkalaat. waaw journée bi. comme noonu nga ko waxee rek dañ ko def social Ramadan. ku nekk xam na social li muy tekki rawatina nag social Ramadan. nga xam ne weeru koor moom lépp lu ci waay jox nit mu lekk wala mu naan tuyaaba ju mag a mag a mag mi ngi ci xale yi nag am xalaat bu rafet ne ñun kat li ñun sëti sëñ Mor Fallou Seye njabootu sëñ Mor Fallou Seye war nañoo mën a dajale ndax ku ne xam ne dëkk bi dëkkub diine la dëkkub lislaam la dëkkub jaamu yàlla la ñu ne pourquoi pas mënuñu dajale suñuy déem ak suñuy daqaar woo nit ñi jox leen ñu lekk ñu teral leen wax dëgg yàlla macha allah waaw foofu daal lañu kii. tey jii bu ñu bëggoon a xam li ngeen fi jot a dajale si wàllu don ñaata la. waaw li ñu fa dajale ci wàllu don nag xaw na sakkan wax dëgg yàlla bu dee budget bi moom. doublé na bu daaw ba. waaw daaw moom amoon nañu man teewuma woon waaye maa ngi dégg. ñu ne dajale woon nañ fi 700000. tey minimum. xam naa ne dinañ am 1,500,000 wala. 1 million et quelque. bu dee wàllu xéewal yi. 1 tonne 500 ceeb am nañ ko fi. am nañ fi 10 sacs suukar. am nañ fi ay tàndarma. am nañ fi ay café. am nañ fi ay beurre ay chocolat. lépp daal am na fi yoo xam ne yu ñuy jox askan wi la rek pour baaxee leen ko dimbalee leen ko ci weeru koor bi. ba pare numéro dafa mel ni ngeen war a ndogandoo ensemble te yéen ñëpp war a dayoo si penc bi ndogandoo. waaw ñun dañu loolu lañu choisir. du ci dëkk bi rek nag. dëkk yi ñu wër yëpp ba Louga ba Touba man Touba laa jóge ba Louga ba Touba képp ku bokk ci famille bi rek dañu taamu nga ñëw fii tey ñu dogandoo saafonte santante. gën a feddaliwaat ba mbokk gi gën a dëgëraat mbokk gi. gën a taxaw ci ginnaaw xale yi. macha allah ba amoon message booy lancé soxna yi nga xam ne ñoo ngi si dëkk bi ak ñoo wër lan lay doon. waaw soxna yi moom wax dëgg yàlla jàmbaar lañ lool ndax man depuis 9h laa ñëw fii ci dëkk bi. bi ma ñëwee 9h ba léegi dugguñu ci néeg ñoom ñëpp dañu génn seeni néeg ànd ak ñun ci liggéey bi wax dëgg yàlla di leen encouragé rek nag ñu gën a góorgóorlu gën a jàpp xam ne dëkk bi moom lu fi waay def ñoom ñi ci dëkk bi ñoom lañ ko defal. ñoom it xam nañ loolu ba tax ñu. عليه سلام من
تدر مولك